أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اهدر لنا بأس المعذر والتعاطف بنصرة تاتنا بصبر ñi ngi nekkoon ci jas bu bi am ci tariqa bi jas bu nag mooy xacc alquran moom la bàyyi di indi moom ñu xam ni jës booy demee xacc du nit mooy xacc nit daal mën na jox mborom itam na ko defal lii ka koy xacc nag kooko moom du ki la jox tarbiya alquran nee na jaa ñëw na alxaqu xaqu wasaaqa dem na albaatilu caaxaan yow yaa fi nekk de dëkk ba mu yàgg rek caaxaan ne tëll wax na dëgg na tëll caaxaan naaw dara amut fi lu mooy kenn ki loolu mooy dëgg dikk na caaxaan dem na te kat bul foog ne dafay dem ba mu yàgg bu ne inal baatila naka caaxaan kaana nekk soo ko ndem masul am xam nga nit ñi foog ne la nga dàqoon dafi amoon déedéet yaa yaakaaroon ne amoon na fi waaye masu fi am nga dem nag ba nga ko dàqee nag doo ko gisati mukk waaye dàq dara ba mu ñaari fan nga gisaat te loolu day moo rey ñu bëree bëree bëri hee fanaw akata ba 7 milliards ak ñuy bëri dara am ak a jëf bal li xew di kay yaxsifu mooy fàdd bir xaq alal baati moom laaw moo jël dëgg fàddee ko baati fa yëdd mu ko mu tojee ko fa isaa huwa noonu ay caaxaan zaay kun ma nga toj jëm caaxaan ne fër ni pënd boo xam ne yaa yaakaar ne puutar mi ngi fi te dal nekk fi loolu kon ci fànnawa la zalika li tax ma wax la li ma wax bi an na laaxal ne laa huwa moom alxaqu laaxu mooy huwa mooy xaqu ñaar nekk fi de laa huwa mooy huwa alxaqu te mooy xaqu mooy ci fi sax donc moom kenn fi sax wa annama naka lépp loo xam ne yéen a war ñu ko mi dooni tu bokk na moom képp koo naan yaa Cheikh Tidiane yaa Samba yaa Demba kooko ko albaati lu dara yaa foogoon ne ku fa nekk la waaye yàlla koo xoo rek ka fa taxaw nag tëjali ba mu tëjalee mënoo koo xam ba tax na ñun gannaaw xamuñ ne ki mu tëjalee xool yow yaa alaa rek bu ko neexee mën naa feeñal nu ko neexee waaye nag bul xoo mu tasaayit mësër ba feeñ kañ feeñ ka feeñal ka ko feeñee ka ko feeñee ka loolu mooy maarifa gars yi xoo te kooku rek mooy laaxu rek cooli gudd yëpp laax fi nekk lépp loo oo rek min doon yi wa albaati moo tax daal ñun ñu nekk suñu kër gi nag bëri yaa mel na xaam yi ñun Maodo Diop yi daal man li ma naqari mooy doxalinu Maodo Diop bi ñuy doxal ñun foog na ñun xaarif lañ jërëjëfe bàyyi yaay bàyyi ñu set bàyyi nañu bàyyi may yooyu wax dëgg yàlla te nga jàgg nag bàyyi la ne lépp loo oo min dooni huwa albaati bu dara kon aaya ngoog troisième aaya bu la jàngal fànnaaw seetal kullu shay'in lépp loo xam ne mën nga ko tuddee dara xaali kon dafa xaal ko maanaam xamul lépp looy tudd sëy u rek xaali la illaa wëccuwoo lu mooy jëmam ci wëccu laaxu wëccoom laaxu nag wëccoom ba mooy saayiru ka kooka dong nga fi des de illaa wëccoo loxo moom alxukumu attey booy la ci moom toog yoon ngeen delluwaat seetal gis nga dafa alxuraan dafa naqare bokkut daf lay sàcc dégg
xam nga léegi yow laa ko mënoo caa def naka roo tey mënoo caa attan wëccug roo bi nag mooy yaram bi xam kon nag kii nii buñ tuddee laahu nag tudd kulu seen xaali ko illaa wëccu lu muy wëccub laaw wëccu laaw ba lu moom wala kum àtte wa ili cof tur jar ngeen dellu kan moo yor yi ngët yeeg def yeeg dindi di yaram kon kooka lañ la wax kat moo tax doo jël wilaay bi daraja jëm am ci kaweyaay darajaay ku yox Ahmed Tidiane du darajaam darajaay xàqu bala moo daraja xoo daraja jooju soo demee nag nga bëgg koy jël nag askane ko su ko defee loolu mooy ñàkk teggin loolu mooy suul adab ci pays bi ak maanaam mooy xamuloo ni ñuy waxee ni dégg nga ma demaat ci 5e alquran nee na inaa ñun ñépp lay laawuñu moom wa inaati ñun ñépp raaj woon dañu ili ci moom kon nag ko fi nem kon ba nga nekkoo fi moo la fi nekkee teew loo di kiraan man a sa man a jël moom dellu rek fee mu la jeex kon nag loolu de boo ko déggee loolu mooy fanal inna ñun ilallaahi wala àlla dama ne kon àlla dama ne ilallaahi ci yàlla dong nga tasure muy al umur mbir yëpp mbir yi la muy gudd mbir yi lañu di laaj ci laa soo ko toppee ba foo demee fi da ngay topp doo fi gis lu mooy laa ko rek kon nag ba tey aaya dikkaat na sa nurihim daañu leen wan ayat naa suñ preuve yi li nga gis yëpp ay preuve rek la fil afaaqi ci biti wa fi anfusihim ak seen nafsu yi naa la ko coone ci biti ak sa bopp ji soo téenee ci kaw ba pare nga wàcc sa biir lii mooy tamyiz lii mooy mën a ràññeel danaa leen wan sama li lay xam ne maay borom yi fi ci biti ak ci biir xataa yatabayyana bi loolu ñu andoona ne moom alxaqu da ngeen ba moom wér na leen laaw rek ay xaqu moom doo nga fi sax loolu yëpp ci gis la huwa al awalu mooy awalu walla la wax de huwa mooy awalu xam nga lu tax waxuñ njëkk a feeñ ca feeñ ga numéro 1 ca feeñ ga mooy huwa numéro 2 ca feeñ ga mooy huwa numéro 3 ca feeñ ga mooy huwa numéro 4 ca feeñ ga mooy huwa kon nag kooku mooy wucculaay bi waaye nag yàlla nee na mooy huwa ma waxut da ngay déglu moo tax jàng moo tax photo boo ko amul da ngay jàng huwa la wax huwa mooy awal moo tax kii nag ni mu nekkee huwa bu nekkee ca biir te kat ni mu nekkee ni ci biti boo demee ci biir it noonu la xuufee moo tax ñu tudde ko xuruusul xaqaayiq xarasi xàq yi yëpp kenn ku ci nekk mooy sa xaras ndaxte moom ci moom nga toog mu dee la doxal loolu mooy xaras kon ci biir ñoom àq yëpp mooy huwa awal àq ñoom yëpp kon moom laakin te jaletil akwaan bañ dikkee ci biti loolu woo awal wujjóodi kon aadama googa feeñoon aadama moo dikk pour wan numéro 1 ca feeñam nga moo taxaw nag génneaat 2 muy jigéen ba te mooy kon nag kon moo dikk feeñ ñu ne ko aadama feeñ ñu ne ko xawaa kon nag aadamaay xawaa ñu ne xawaa mooy aadama moo tax wilaaya ku la ko képp koo xam ne xam na xaqiqatu wilaaya doo nekk xaarif te taa yoo xamante ne xam nga xaqiqatu wilaaya dootoo ñemee wax ne mana dootoo ñemee wax ne mooma moo tax fii yàlla nañu yàlla dimbale fi ñu toll fii c'est dansé te nag tawit boobu boo ko amul da ngay langaan waxtu nekk rek wóoru fi nga taxaw si danse yaa ngi taxaw si danse moo tax bàyyi ñes bu toogee ne fa wallahi maa ngi ci àlla tu fàlli ahmada saniyam billahi ñaari ahmad am fa ahmadu fardu kenn rek la jawhara la nga kenn ko séddle kon nag soo demee ba àgg foofu ci ngay xamee nag kon nag
lii mooy njëriñu jës bu da nga am jës bu fil haqaayiqi nga am jës bu fil marati ñaari jës bu yi moo tax bàyyi ne laa budda mina rujuu ilayna il faut ngeen def demi tour ba nga demee def premier tour dàq ne dara amul am na ponkal yooyu ne ci kanam ponkal yooyu da nga dikk del saat ponkal yooyu mën a ko song moom tànk doo nga dikk ci rasul àq bi nga dikk mu ne boo demee nag am na gaa yu nekk ci kanam da la tëru waaye bu lii ngël su dikkee ne foo jëm nga ne ko ay laaxu la mu ne laaw mu ne ku bàyyi mu ne ko ne ko laalaa alaaka saaman yaa ma tax a jóg mu ne yaa mën a fen man nag maa xam da ko wax maa xam waaye acca demal nag gannaaw nangu rek nii ya kon nag maarifa du ni ko nit ñi yaakaare mooy kenn ku nekk dikk rek nga am lu la neex waxee nu la déedéet bàyyi na déedéet kon nag kii laaxu moom ñeenti yëpp boo demoon defa seet bu la ko gis moo tax ñu ko aynil maarifi jëmmi maarifa yi bu ca biti mooy jëmmi ñañ xam ña nga war a xam ña pour xam maarifa ke leen jëmmooxal mooy huwa boo demee ca biir ka nga xam ne moom moo leen dëggal ba nga mën caa dëgg dugg ca moom la kon nag mooy fële mooy kutimta fii laakin tajallayta waaye feeñ nga nag lii nag maarifa bu mel nag bu toll fi may waxe nii fi ma lay waxee nii ba ko gaa yi bëgg a wax ba tey ba yonent bi dikki bëgg ko wax ba tey teene ba nga ko waxee mënu ko gisu ko su ma ko waxee ngeen rey ma wilaay bi bëgg naa wax teene bi bëgg na ko wax feeñal waaye su ma ko waxee ngeen rey ma mu ñëw fii ak ndem ak ponkalam gi mu ne waa Medina xam na lu nekk sa gannaaw xal su ma ko waxee rek ngeen rey ma waaye nag tufa sa dañ ko ba sa firi nag tool yi moom ñu bëri doomu aadama yi xam ne moo dàqaatoon moo dëgër bopp bu doomu aadama dikkee firi ko de parce que fa sëroma waa sarekat xam bu sira waaye nit ñi dañu foog ne tey xamuñ ne tey fi maarifa lu tax maarifa fi mu agsi moo tax fa mu agsi si mooy fi nga xam ne moo gën a kawe ci maarifa mooy fii ñu toll kon nag kooku na seetal huwa moom nii moom huwa alimoon mooy nga xam bi kulli shay moo la xam lépp moom huwa moo xam lépp seetal wa huwa bi kulli shay'in alimun mu nekk ñeenti baat kon ndax mën nga fay gis ko du huwa laahu boo ko bëggee xam daal jaaree ci huwa soo bëgg rek la sa yëf kon nag wax naa la ba tey loolu ci jës bu la fa aynama tuwalu fu ngeen mën a yenu man maa ngi yenu ne yéen ngi ne ak foo mën a yenu foo ci mën a yenu fa sama foofee wuccu laay wuccu laaxu bala laaxu wuccu ko sey moo tax xam laaxu dëgg-dëgg yàlla maarifatu bi lay xam nga yombul de ah laaxu wuccu ba waxuñ xàq de waxuñ kii wuccu laaxu bala inna laaha wér na laaxu wuccu laay in laa ko da ko ci dugal si koo allahu laahu laa ilaha amul benn ilahu illa huwa lu muy wa dongo cooli ñaan laahu dara du dara lu du huwa alhayyu mooy jëmmi dund gi alqayyum moo taxaw kon ndax am na loo fi gis dund ak taxaw rek moo fi nekk mën na fi gis kenn lu may moom huwa moom laa tudrikuhu mënu koo ndar kepp al absaaru bët yi weex xam nga dafa ndar kepp yére bi ba mënuñoo gis yére loolu mooy ndar kepp mooy idraak benn bët boo xam ne mën naa xam fu num nan la doxee moom huwa déedéet wa huwa te moom huwa kat yudriku mën naa beet al absaaru gis yi moom huwa mën naa ndar képp lépp ndaxte mën laa gis saayiru doo xam ne ñaari saayiru kon nag gannaaw moom kenn mënu feeñ ci saayiru moom doo ma mën a feeñ saayiru lépp moom kenn du ko ndar képp te mën naa ndar képp mu ne wa huwa allatiif mooy koo xam ne xañ na fu nekk dafa sew am fu mënta jaar alkabiru mooy koo xam ne dara umb ko ci li yàlla amal dara ko umb man de bu ama jàpp falama tajala ba ne tëll rëbb Muusaa ba lil jabali ca jabal ba
ñu ne mooy tuuru Sina te tuuru Sina ba tey dojàng fa tojut kon ban jëbal mooy doj wii ñu naan baaba wala Xadija wala Oustaz gi bu curu boobu yéene tëll rek day dem yoonam jaaloo wala ko def dàkkan ma tasaaroo moom rek Moussa nu mooy def mu daal di xëm koo xam nekkatu fi lii nag yëpp ay ko moo tax ba maa ngi dégg gaa yi lay ci ñi oote bëgg a lay lii te boo il faut nga xam lantaaraan yi baatab lan il faut que nangam lan yow boo bëgg a jël ci grammaire bi nga xam ne moo leen bëgg a jël grammaire nga bëgg cee jàng pour bëgg cee jàngal te yow dégguloo grammaire du mën a sotti da ngay xam ne kon nag tëjaliru boobu ya ci jëbalu Moussa bu ko defee rek Moussa dafa am te loolu nag na mu ko defee kat noonu la defee ci yow noonu la defee ci man ba kenn ku ne dagaas dégg nga wafil addisi al qudsi nekk na ci addisu qudsi yi maasaa la jógut abdi sama jàmb yataqarrabu di góorgóorlu dama bëgg a jige ilay ci man bi nawaafil xayri ay buuñaay mbaax daf may buuñaa ay mbaax naafila mooy buuñaa jaam du jóg dama buuñaa ay mbaax xataa uhibbahu ba ma bëgg ko su ma àgg ci bëgg ko nag fa isa abatoo kuntoo ma doon moom boobaa jaam bi dafa xamu doon ni nekk gi aji nekk nekkee de moom ma xamal ko ne maa fi nekk yow amoo fi kon nag loolu xadis ba tey moo ñu jàngal gis bu bàyyi na fa asal maqaam bi taxawaay di nga yëpp kat du fanaa gu mag gi fanaa gu ndaw gi la ndaxte dàq dara amul rek lañ fi gës xam fa asal maqaam bi taxawaay adna maratibi fat yi mooy fa gën a suufe ci martabay xubbe yi fii tariqat daa suñu tariqa bi fa ci gën a suufe ci xubbe yi mooy dem na dara am fi rek kenn fi am al ahmadiyati tariqa ahmadiya la al tijaaniyati moo féete kaw tariqa yi al muhammadiyati tariqa muhammad melokaanu al ibrahima la xam ne tariqa ibrahima al hanifiyati tariqa ba nga xam ne tariqa direct la tariqa bi ñeenti degré la am ahmadiya la tijaaniya la muhammadiya la ibrahima la hanifiya tariqa bi boo ci duggee moo gën a mat ci cant bi moo gën a jege laaxu ci tariqa yi tariqa boo xam ne muhammad yëpp na mu taxawee rek boo ko bëgg a xam rek mooy tariqa ibrahima mooy tariqa la boo xam ne nangu bokkaale fii bokkaale nangu ko def direct la tariqa boo xam ne boo jëmee ci sa borom direct ngay def amul jaar fi amul jaar lay si woon nag nekkul lii al maarifa du maarifa am fànnaaw bàyyi na du maarifa damaa bëgg na nit ñi dégg moom bu ñu wax ne Oustaz Gueye passe 15 bàyyi ko ci wax fànnaaw xam nga ñun ku tar bii rek ñu ne aarif la bàyyi na fànnaaw nag du maarifa de laajtu na waaye nag baabul maarifa te buntab maarifa nag bunt la nag jaaree kaay la laa baaba am benn bunt leen maarifati illa al fatlu mooy da am dañ laa ubbil nag ndaxte bu fekkee ne li ci biir xaaral ko si dañ ko tëj ubbi lañ la ko doo mën a am bunt boo jaar bunt ba ngay jaar nag mooy nga am fànnaw rek illa al fatlu wala baaba li da nga li liqaa ilaay amul benn bunt boo mën a jaar pour dajeeg laaw illaa huwa lu mooy fànnaw mooy fatu allahuma akay allahuma mooy boobu akay ilaay sa kan lu may def nekk almawt de al ahmad xanaa déggu xonq mooy ku dee ñu ne di tàgg nañ kooku ñu ne delluñ ko borom moom ku dee moom déggu yàlla ba ci googu dellu nag déggu xonq yi daal ku ko def da nga dellu wal ma yitu ku dee yàlla xaa dana la allah yàlla ku dee am ñu mën demee moo xam baax na moo xam bon daal ku dee moom dana ñibbiwaat wa saay baasal maqaam borom taxawaay bii ci dara kenn fi am kaafirun dañ koo jàppee kéeféer sar an moom dañ ko jàppee ne kii lay xéeféer la ci sariya li na fii ndax dafa dàq al asmaa ndax dafa tur dafa dàq tur yi
wa sifaat ak mala yi waqat loo ak rey anbiya dafa dàq yonent amul tur yi amul melo amul yonent amul dara amul laaw rek mu am boo xoolee ci sariya nag waxuñ càq woowu nag al mu'minu mooy ki gëm nag xaqiqatan ci dëgg-dëgg kii mooy mu'min nag ku gëm ki yàlla mooy kooku boo déggee ñu ne mu'minu rek mooy xaari fi ne la waaye ci ne kum gëm ndax kam gëm ko kan ndax ma jóg këm gëm ko ndax xàgg na ci gëmuwaay ba mbindeef la gëmul laaw kon nag kii nag mooy al mu'minu wa huwa al mu'minu haqiqatan li annahu ndax moom kii am fanaw asbataha saxal na laaw ga haqiqatan ci dëgg moo saxal uluhiyya coofam sax waqallu rey gam rey nag al anbiyaawu xadlu rey la bil xaq ci xaq leen rey bianaa dafa leen delloo anbiyaaw yëpp ci xaq leen delloo du daf leen rey rek saayit daf leen delloo ci xaq laa xëyru xaq laa bi xëyru xaq yi delloo bi xëyru xaq xaq rek ci leen delloo kon nag boo leen da nga leen dàqee ne xaq rek a fi nekk reyoo leen waaye da nga leen wane ne ki fi nekk kenn la kon nag da ngaa weer seen taxawaay waaye du da nga rey waadal maqaam bii taxawaay nag fannaaw bi nga xam ne fannaaw bu wér du wér péng la asimul xërër yi bu màgg la maanaam fii nam fannaaw c'est dansé lu màgg ay war la ndax li an na xararuwoo ndax gravité ba xaalal xaqaay dafa nekk te pas-pas xam nga gravité bu nekk ci jaamu yàlla gi ma garaaw waaye pas-pas bu feccee ko rek xay am boo ko fasee fu mu warul fasut baaxut léegi nag nga xam pas-pas bi fa nga koo fas nga war ko faa fas te du feccee ko ci ak a jafe wata waaye na fi ne fii fu màgg ay war la war yi maanaam li ñuy wax heure la li ànd xaroo àlla xay wowoo moom fii nii asamu lu màgg a màgg la maalam yàlla feeg dañu war a yow moom mi fa naw ay na rahmati jëmmi yërmande ji feeg borom dañoo jëmmi yërmande du ko génne ci la nekk la mu ne fii jëmmi yërmande ñan mooy kat du mu xaddam de booba jëmmi yërmande moo la mën a génne fa nga taxaw noonu dara am fi nangam nga jël yëpp def ko ci benn plateau amul leeg laa yëpp jëmmi yërmande mooy xëyee kaay bàyyi na fa fii ci fii fannaaw bi maa boo xam ne yoon wi du ci lañu nekk yëwut fii lay nekk ba nekk yëwut yow di fu nekkoon ci bëccëg dem naan wuseeru yàlla la ndax yéen def na lu ñuy téeméer at yàlla mu dekki ñu ne wuseeru yàlla waa léegi taalibaay bu toog ne bàyyi mooy yàlla fu mu nekk ay moo tax c'est dansé coow li ngay dégg yëpp muqaddam yi matut te jiite waaye waxul yahud taalibaay bàyyi ko mos dégg mukk mu ne sax yaan nangam loo takkale ko déedéet xam nga ñun ñu wax sax bàyyi def ne ana huwa ana la wax moom man maay huwa mooy man te loolu xam nga looloo rafet waaye bàyyi wax ne ana laahu ma de gisuma ko bind gisoo fu ne maay xalifa ab laahu it xalifa tijaan la wax xam nga yeraas dafa am yeraas yow ki nga xam ne moom foofu nga amat affaire foofu nga war a amat affaire ñun huwa gii lañu amat affaire nañ wax ci huwa bu huwa nekkee ñun rek ñooy huwa nag bu ko nekk huwa rek huwa mooy laahu lii mooy fannaaw boo xam dafa nekk lu xam dafa leer nga di ko xool te doo ci am problème kon nag bàyyi ne boo demee dara amut am na ñoo xam ne moo tax ngay xool seen du naka lii kat man ngaa nekk suñu mbooloo mi rek di koo xam ne dafay wax yahut woyu na siro am na ñoo xam ne ci lañu nekkee nasaraan saa yàlla la léegi nag am na ñoo xam ne xam nga léegi da nga gis koo xamante ni dafa yore ñetti kurus bii mooy diw kurus bi mooy diw ko xam nga am ngoon ñetti yàlla waaye ñett yu ne am na suñ ko amu fi te kenn ku ci nekk nag li gën a diw waaw yow yaa ngi demoon ne benn yàlla rek dàq nga dara am lu mooy kii te nga wut ñetti kurus ne kii mooy sëriñ diw kii mooy sëriñ diw kii mooy sëriñ diw ak yow mi ko ràngoo ngeen ne ñett
ñeenti pays. waaw loolu nag nasaraan na ko gis fii. wuyu ma gisu ci la ñu nekkee ceddo xam nga ceddo mooy koo xam ne amul sariya. waaw nga nekk ci nga ne sariya du dara sariya nangam sariya wax xam nga sariya dañ koy saaga ñoom. waaw sariya nangam neen. waaw loolu koy yaay ma joos. dëgg la. ko amul sariya rek ko amul faale waa Alxuraan faale waa sariya rek kooku mooy ma joos. yow li nga xam ne ñeneen am nañ tawraat ñeneen am nañ injil yow nag xamuloo tawraat amul injil amul Alxuraan. amoo dara. kooku mooy ma joos. fa li zaalika liata saa yi boo borom fanaaw bii la fa laay faare ko teqale ko ak cheikh bu mu teqale ko sëriñ cheikh nag ban cheikh alxaarifu cheikh boo xam ne xaarif laaf la waxuma sëriñam mëcc ban xaarif alkaamilu xaarif boo xam ne xaarif kaamil la xaarif moo sëkk boo xam ne xam na moom mboolem xaqoo xaqaiqi ak gàllankoor yee ak masaayir yee ak marati bi mu xam ne fii ay jaarookaay la waaye du jotaayookaay du toogakaay sëriñ boo xam ne foo mën a lonk rek mën na fa lonk na nga jàll loolu mooy seexu kaamil xam yàlla saatan wa sifatan wa isman wa martabatan wa xaalan wa yépp mooy seexu kaamil lii moom koo xam ne xaal si nga fii mënul ñàkk nga ab cheikh boo xam ne xaarif la kaamil in kaana bu nekkee loolu yo ko si faqatun bëgg bi na si bu dee bëgg na boppam laa ku bëgg sa bopp boo ak sa fii da nga sëriñ boo xam ne sëriñ seeku da nga wuti seeku kaamil lii nag boo nekkee ci koo xam ne ci ka nga tër bi yaa mu xàggu fii bàyyi na même Ibrahima Niass sax boo ma jotee man mu mën la mën a jàll loolu la doon wax rek kon ubunt la soo ma jotee man a tumaa jàll joxal nga yooyu man taxuma laa jox kon nag boo dikkee ci oustaz Guèye mii yow fi nga nekkoon daas mënu cee génn waaye ku mën faj say maladie waaye météo boo ko faj loo say mara say feebar nag ah ñun feebaru gàllankoor moo suñu feebar léegi ku ñu mën a teggil gàllankoor ba suñu diggante xàq daal du fi jaar rek yaay suñu médecin bu dee mën nga sa bopp nag mu ne el faut nga uti kooku nag bi def si aw diini wala boo bëggee diina wóyee si mën na wér sax an la yar sa mu ànd ak alhamdu jaam say xan min sëriñ mu ne jaam bu ko neexee sax mën naa ñàkkaa ut sëriñ soo accès gut fii waa an si ba ak ma ànd say xan sëriñ xayru waasal boo xam ne am bu ko neexee mu ut sëriñ boo xam ne nekkul waasal bu la neexee ñaari sëriñ doo ut sëriñ aslan wala nga ut sëriñ boo xam ne nekkul waasal illa fi atal maa xam ne mooy taxawaay bi nag yow taxawaay bi moom sëriñ farat la ci yow fa saa yi boo borom laa budda el fokk la ñel ko min cheikhin ci sëriñ ko ak si fii mënu ñàkk sëriñ boo xam ne sëriñ la xew ma ci cheikh ko de waa sil koo xam ne dafa xàgg ca xàggeekaay bi waxuma loolu xaarifin koo xam ne xam na ca xameekaay waxuma loolu kaamilin koo xam ne mën na sëkk sëriñ boo xam ne dafa am ñeenti galon yi daf ko matal kooku mënu koo ñàkk waaye sëriñ boo xam ne benn galon wala ñaari galon déet il faut na nekk cheikh nekk waasil nekk xaarif nekk kaamil boo xam ne yox juróom mën na ko génne min bari xamaawu ci géej gi nga xam ne mu gisuma fi dara géeju ngumba mooy géeju gisuma fi dara lu may kenn loolu géeju ngumba dara amu fi wóotam si ak nam ifaasoo dana am ko na ko ca labbet fa mu nekk ilaa musaad asaar fu mën a jënoog jiixi ji ma mën a jaax ak feeñeekaay ba ñuy tuddee yaay feeñeekaay ñuy tuddee baay feeñeekaay ba ñuy tuddee feeñeekaay yëpp nga xàmmee leen ba léegi yow mutasaayil ba gis nga ca moom waaye nag masaayil moom da nga xàmmee nag mësub nag amul léegi kàddu mësër ak mutasaayil da ko jëlee def ko benn dank rek dara am fi kenn ki rek léegi nag da nga am sëñ boo xamante ni moom dafa labbeeku xàmmeeku man laa labbi ba nga xàmmee loolu mënut a ñàkk caay man sërlu akbar fekkante ne boo ko ne dañoo xam bu fekkoon ne dañoo dee te firi wuñ ko boobaa day am problème bàyyi ñas de ndaxte man waxoon naa leen seen li ngeen nekkoon caay-caay yi ngeen nekkoon yëpp waxoon naa leen ne nii ngeen koy jaaree ñun dafay bàyyi waaye nag boobu nañ déglu ne mbóot la moo xam ne kenn du ko laal mbóot wax naa leen téere bi dut mooy suru akbar
waa ji nga xam ne mooy borom téere mooy sirul akbar kitaabu sirul akbar boobaa nag soo demee ba nga xam ne xàmmee nga foofu boobaa dara du la fakkasalati war naa su nit ñi fi saalika ci loolu ala salaasati aqsaam dañ nekk ñetti pàcc ñetti xaaj la nit ñi xaaj am na koo xam ne al ama dafa gumba gisul dara gumba taris wala ay bul basirat ak koo xamante ni ma nga gis waaye gis ba neexul woo xawil basirat ak koo xam ne dafa am gis bu dëgër dëgër boo xam ne moom dafa gis la ba gis bu baax a baax bët yi leer na nañ kële dafa gumba taris kële xool tuuti kële xool bu baax a baax a baax ñu ne ko bàyyi luy loolu mu ne fal ama gumba foofu moom almahjoob mooy kañ yiir allazi koo xam ne laa yaraatu gis alxaq xaq asaayir bi nga xam ne mooy xaqub saayir ba allazi nga xam ne la sa ali tegul ci kawam hijaabul benn kiiraay xaq bi nga xam ne mooy xaqub saayir bi nga xam ne moo ne man maay saayiru man la ko gis sa saayiru ba wale ku def loolu yaay gumba boo xam ne gisoo dara man maay sa man nga dikkal leen xay su waxta wala fa sama wucculaay lépp boo xam daana ko ñett ku lu man ali ab faane yëpp xaar lépp ko dafa dañu fanaaw ñeent nga ne man daal gisuma la li ma wax yàlla daal ñeme naa la fu nekk moom waaye ba dikkee ba ci pays bi nga xam ne bu mu dikkee ne man nit laa comme yéen yàlla nag mën naa la ñeme naa fu ne mën naa la fa gëmee nag waaye fii moom fii nag wax dëgg yàlla na moom naa damay wax li mën a nekk waaw fii may awalu mën a gëm naa aaxiru mën a gëm naa la saayiru may baat ma gëm naa la waaw léegi nag woo bi kulli shay'in alim nag léegi nag boo ma ana illaa basharun nag léegi noo may def fii moom mënoo xamu fa nag waaw ndax yow jomb ngaa nekk nit ku la wax ne loolu man naa lu nekk su ma neexoon ma nekk sax sànq lañ romb la mënu ko ku man lépp kay waaye dara tuuti ko waaye nag ma jóob moom dafa utal yàlla ay critères yoo xam ne moom moo ko raabal boppam yooyaa ko yàlla ba mënu ca lijjanti ko kooku lañ tuddee koo xam ne dafa gumba taris wada yiful basirati ak koo xam ne dafa am faiblesse su gis-gis àll si mooy koo xam ne laa yaraadu gis ilaa saatan lu ma jëmi kese lay salaa amul sifatun amul mel wala ismun amul tur wala fi'lu amul jëf dara amul laahu rek ma am nga dàq meloog tur ak jëf yëpp jëm yàlla yi rek fi nekk waaw xanaa jëm yàlla bu nekk bépp rek xanaa du bépp rek xanaa am du liggéey dara léegi nag moo tax ma cóobagu noonu ma cóob moom ba déwén boo ko yaa dara kenn fi nekk rek laa ilaaha illa jàllal laa ilaaha illa la ma daan wax gaa yi mas naa ko wax ci benn daje mbokk yi nañ fexe génn ci péeb ñàkkal ku dëkkee ñàkkal da ngay dëkkee ñàkk te ñun ñàkk taxu ñoo jóg xam-xam ñu am moo ñu tax a jóg kon nag nañ fexe ba xam nag xamin wi ak ñàkkin wi soo xamee xamin wi ak ñàkkin wi nga xam ñàkkin wi nii la xamin wi nii la ngay toppatoo xam gi te boo koy toppatoo fekk yaa ngi ko toppatoo ci biir ñàkk boo war du la yàqal dara kooku nag mooy koo xam ne ma ngay gis de waaye gisee neexut de wa qawil basirati ak koo xam ne dafa dëggal gis-gis ala si mooy koo xam ne yaraa dafa gis alxaqa wal xalqa moom dafa am ñaari bët yi bëru duraat ak góos dafa gis xàqu bi gis xalqu bi fii kii nag dëgg-dëgg yàlla loolu tax xaqaay yi ñoom mënuñoo a xeen affaire bi ndax xàqu rek lañ doon gis ñoom fii nag insaan nag ba mu defee dafa xool moom droite ak gauche xool droite waaw kii lu mu laaj loolu la defoo jëlal alxaq wal xalq yu saahidu ma nga jonoon wujjoo dan luñ ne am na fi adabin ci loo xam ne amul fi ànni ci benn heure wujjoo dan fi adabin ndaxte allahu mooy wujjoot bi saahidu mooy adam bi kon nag lii nga xool mooy biti bi nga xool ko fekk nag wujjoot ba moom photoom moom nga séen ca biit adam bi xam nga seetu ba la booy adam léegi seetu boo ci taxawee léegi yaa ngi xool la ca biit seetu ba
nga gis wujud bi xam nga ne mo lii mooy ki seetu mooy borom mooy fi léegi kay ci seetu ba daa ma ko fa cër waaye am ko léegi nag nga mën a régler nag ñaar ñii kii nga jox ko cëram ñoom ñaar yow nag doomu aadama nag boobaa moo nekk mir at moo nekk jëmi seet bi léegi bi nga xam ne ci lay moom nga ko tuddee talxatul xaqi bil xaq ba léegi boo doon bëgg a seet xaqul foo koy seetee demal seete ko ci talxa boobale boobaa nag da ngay demee nag nga gis ñoom ñaar nga gisandoo leen wujoodan fi adamin fi aanin ci benn tiir loolu la xaarif rawee yëpp nag fa naqi daani ñaar ñu wanante gannaaw ña naqit mooy ñaar ñu dégguwul diw bu ñu diw ak diw daal ay naqit lañ mooy diw ak diw jubóowuñ maanaam mënuñoo àndoo kon nag naqi daani ñaar ñu mën a àndoo ñaar ñoo xam ne dañoo mënta àndoo yow laa yeftariqaat duñ teqale ko ci sa kanam yow fii nag la xaarif rawee yonent Yàlla Muhammad bi mu dikkee fii la rawee fekk ñoo xam ne dañoo wanante gannaaw nga jubal leen bañ nekk benn moo tax ñu sorante woon muhaajiriina waa Lansaar ñu gàddaayee Màkka mooy ma ñu nga jàngal xaalamul arwaa waa Lansaar ñi nga xam ne ñoo ne dasawar mooy xaalamul asbaar mooy waa Medina kon dajale ñaar ñu sori ak ñu sori waaye nag aw soog xas rek dañoo noonu xool mooy nafsu ak ruuhu mosuñoo jubóo nga dikk yow fexe ba nga xam ne nga jubaleen bañ nekk benn ba ruuhu ak bakkan lu ñu wax rek ñu ànd ci benn kan fii la xaarif rawee nag képp ko xam ne man nga lii yaay xaarif kon yonent bi boo toogee ne maay yonent bi du toog rek ne maay yonent bi mu jeex de da ngay seet taxawaaye man ndaw taxawee nga ko mooy dajale ñaar yoo xam ne mënuñoo déggoo naqi daani loo xamante ni laay ferkaan ñu jeexale ko te ñu jeexale ko su mukk ndaxte bakkan kat li nga ko gis nii la muy saay keroog ba nga fànnaaw da nga ko nor rek waaye yéen a bokk fu ngeen def fanaan iblis yéen a bokk ndeeg baay yéen a bokk benn baay moo tax nag dafa dëgër fit man ëpp na ma ci kër gi dara loolu fi ñu fi am laa fi am waaye nag fekk nag moom it dafa xamul ne surga lañ ko def dafa war a topp dafa war a topp de ndaxte ruu moom cooli keroog bu nëf su keroog bu ruu tàggoo nëf su day wax rek ba liggéey bi yàqu kon nag koo xam ne moo yor sa liggéey yi war na ko def nag kii morom iblis nag dafa jël aadama def ko morom loolu ko taxal yàqu lii mooy yarookaay yaroo bàkkale boo ci yaroo boobaa doo jëlati lu war ànd nga ne naa ko àndle xamoo ne ku la gën a nekk mbër mooy ko xam ne mën na boolante ay soxna ñu nekk ci jàmm duñ am benn problème ndax kenn ku ci ne da nga ko jox ci rëm waaye mën a am ñaari jabar te mënoon leen fexe ne nga yow si jikko ji moo mën a dajale ñaari jabar xam nga nit ñi seen jikko yi moo mën a dajale ñaari jabar waaye jigéen ñi ba ñu ñoo juboo waaye nag yow yaa ko ñemewut wala yaa ko mun moo nekk ci mbir yi ba tax na bu ñuy jël benn ñaar ñett ñeent ak yow loolu dafay fàttali rek mooy juróom kon nag loolu suñu xamoon nag sëy boobu nga xamante ni mooy sëy xàqiqa ba moom par 4 lay nekkee loolu nag boobaa jigéen ñi bu ñu demoon ba xam maarifa nag ba xam xàqiqa nag boobaa duñu am problème waaye nag li ci gën a bon nga daje nag ngay jigéen boo xam ne yow xaarif nga daje góor goo xam ne xamante li ngay li nga taxawee dara mu di la jaar dafa gaa yi la jaar embouteillage su ko defee nag loolu moo tax kon nag xaarif moom mooy koo xamante ni moom loolu nekk kon nag ñaar yoo xamante ni la naqi daan lay firiqaan waa haqiqatu haasal wujud dëkk wujud bii timsaalu netaal la dong netaal li nga gis ñu ne nekk gii netaal mooy lu ñu fay nattale rek te it boo ko toppee da nga xam ne lu ñu fi nattale fi nekk waaye dara am fi kon nag yow mi dem ba xam ne ndekk man daal timsaal faqa dong laakin waaye daal na nga xam ne innal quwwata na ka doka doole yi li lay yàlla ko jëmee nga xam loolu loo fi gis nag kon nag lu mu rëy dañ ko rëyee waaye rëyu
lu tuuti lu mu tuuti tuuti dañ ko tuutee xee waaye tuutiwul moo tax nag boobaa lu rëy du la yëngalati lu tuuti doo ko xeebati ndaxte martaba la ci maratibul haq loo fi gis martaba ci maratibul haq ak lu mu mën a feeñ kon nag gannaaw yow dem ba xam ne lii nag ay netaal fi nekk fa sabata musaxal moom xaarif bi li tamaasiiliha netaal ya asaaran ay jiixit yow yaay jël netaal yi uutal ko ay jiixit oddee ko intajaba dafa yiiroo bi atum subhaanahu maanaam kon nag kiiraay yooyu jiixit yooyu nga xam ne moo fi nekk moom xàq moom la yiiroo rek moom ko daf ko yiiroo waaye li fi am fi li lay xamal ne am fi rek mooy li ma ko wax toujours taa yooyu dégg ñu ne diw jógee na fi boo demee fekk ko ci morgue ba dara jógu ci moom léppam fa kon dafa am ko fa jógee koo xamante ni dañ waxoon ne jógu fa nekk fa te man fa kooku rek am na xam nga kooku bu demee lu ma jël leen denc ko rek ñu jébal ko borom gaa ñi ci bés ba jébal nañ ko borom ci bés ba kuñ ko jébal suuf si la xam na suuf mooy borom nit waaye daal foofu daal la ñu dëllaat kon nag yow da ngaa jël yii yëpp ci giinal ko suturaal yi moom ihtaja biha subhanahu wa taala waxaa fii aatul fanaati mooy feewu fanaat ba ngay dàq ba daw ba dàq ta netaal yépp yaa nga dëkk ca feewu fanaat maa ba doo nekku ca ilal baqaaw lu mooy des baqaaw ko fii baqaaw wala des bàyyi ñun de xamuñ wax dëgg yàlla moom baqaaw nuñ koy defee ñun fii dégg nga dara des fa lu may baqaaw cey mel na ne ko laaj ko waaw bàyyi baqaaw nuñ koy defee moom mu ne an taalama mooy nga xam anal xaqa naka xaq gis nga li may wax du kudu fii dañuy wax waxuñu laahu waxuñu rëbbu waxuñu rahmaan xaqu lañ wax mooy ki fi sakki kon laahu dafee gaaroon rek waaye laahu gaar-gaar la rëbbu gaar-gaar la rahmaan gaar-gaar la kon nag waaye ki fi sakk mooy xaqu daal moo tax wa tariqoo an taalama anal xaq laa say addu dara amul illaa laahu lu mooy laahu kon nag laahu moom xaqu moo dikk du dara xaqu moo dikk ne may laahu soo ko defee fottu bi nag nga gëm bii ci loolu fottu bi nga saxal lu ñeen ko bil iman nga saxal ko sa iman maa lépp loo xam ne asbatoo saxal ko nag si ñel ko gis nga moo tax yow doo saxal moom ngay bàyyi lam saxal nga sax ca moo tax li ma la wax ne kon nag yow ba nga dikkee dàq ñoom xaqaayiqi ko xam ka moo la ci xamale moo ne diw mu xam na nga ne ko xam na yow dut yaa ci saxal Muhammad rek amata xilaaf bi kon nag léegi nga am ko te amaloo leen fi ndaxte boo fi xamale laa xamal leen rek bokkaale nga léegi nag moom la nag nag fa tu'minu bii fa tusbit lahu bil imaani maa asbat nafsi lu mu saxal boppam rek yow doo waxati diw mooy nangam dara moom daal fu ne maay nangam nga ne ko yaay nangam maay laahu ma ne ko dëgg la nga ne maay huwa ma ne ko dëgg la maay rahmaan nga ne ko dëgg la maay rahim may dëgg la maay xafar mooy dëgg la kon nag lépp loo ko yow dëgg la xam nga leen dëgg la nga fi nekkee dëgg la wax nga dëgg loolu kay mooy baqaaw waaw nangu lu mu ne waaw rek lu mu saxal rek utu ko defe li na fii subhanahu wa taala fa tasabata daa di sax nag xaqaayiqi asalaasa xaqaayiqi nag daa di sax nag ndax moo sax ci xaqaayiqi mu sax xaq salaasa awil arbaa wala ñeent ya xam nga moom bàyyi dafa doy waar mun na def mën naa sax foo su sabital xaqaayiqi asalaasa nga sax ci xaqaayiqi ñett yi ndaxte moom mooy saxu waayam xaqu bi wala ñeenti mooy xam nga moom day digg ne ahadiya muhammadiya amadiya moom la yor wala mu ne ak wala ñeenteel te xam nga ne ak boobu bu ko waxee waxi nëbb la
waa mënoon wax rek salaasa awee moo tax ne xam nga bu njëkkoon da ngay dégg maa de yàlla maa de yonent maa de Seexu Tijaan loolu dañu bu njëkkoon fanaaw foofu rek la woon waaye maay bàyyi dégg mas la dégg ko wax bu yàggul la waaw ndaxte mas nga compte ci xaqaayiq ba mu demee nag lañ doog a xam ne ci xaqaayiq la bokkoon moo tax nit kuy wax ne man la nga doon la bàyyi dana toog ne man may xaqaa ñeenteel mos nga dégg mu bind ko kon kay yow yaay dox ba xam ne kii kay gannaaw yàlla ne mooy am na awru aksaay baat du kon baat gi buñ ko tuddi xam na ko fi nekk waay waaw gannaaw dafa nekk nag ci baat dañu bàyyi ko ci càngaayam rek waaye nag ñi nga xam ne ñooy borom gaa yi xam ne ko waa ci xaqaayiku yooyu ay dëggi dëgg ga maa yaraa fekk gis na alhamdu jëm bi mi naa tam fekk jàmbaa nga gis laa yaraa du gis ci waxaa lu mooy xaqaayiq xaq doo ko gis xaqaayiq nga gis kuñ naan Muhammad Ba kuñ naan Ahmad Ba kuñ naan Xalif Ba ak nangam nangam yooyu yëpp kon doo fi gis lu mooy yooyu laa yaraa si waxa laakin waaye yëpp xaa des loo ñel ko xelmul xaqiqati xam-xam ba xam-xamu xaqiqa mooy gis yow waaye du da nga faa desal xaqiqa ba waaye xam-xam ba moo des li nga xamante ni taqaddamtuha jiital naa ko su ko defee loolu ngay bàyyi sa xel mi gannaaw tuddoon na Muhammad ahdiya Muhammad yi Ahmad xilaafa te nga xam ne yooyu yëpp dem nga fekk nga ba fa mu dàqu ba nga xam ne dañoo dàqu xam-xam ba des ci yow nag kon ndeke li tax ñu indi fi yooyu pour man cee jaar xamee xàqu bi rek la jaaree kaay ci xàqaay pour xam koy xàqu bi loolu moo njëriñ fatta jàllaa ne tëll awalan asaatu al buxtu jëmm jaa xam ne dafa set wecc moom moo njëkk a def tëjee seetal saatu laa ko de waxuma xàqu xam nga saatu mi ngi mel naka tey fi ne ñun nëfsu saatu saasi ja ba mu nekkee ci buttóonam lañ ko tuddee saatu ja waaye ba mu nekkee ci sóoram lañ ko tuddee saatu aliyeti kon nag nëfsu mooy li tax di ko saatu mooy ka nekk te lépp ëmb ci yow mooy tax na kon ñu ne waa azal yépp ñu nga ëmb foofu waa azal nag bu ñu koy xamee mooy pepp mii soo ko gisoon tey toj ko doo fa gis ci waa azal yi kenn te pourtant yaa ko gis waaye ñëpp a ko fa de muy ñoom xob ñoom nga tax ñoom ngóor ñoom peppaat ñoom ñeent yëpp a ko fa de foofu nag ba mu tëjee loolu lañ tuddee saatu buux ci loolu mooy jiw mi jox dafa set wecc àllati yi bi nga xam ne moom ay no tam si moom dañ ko tuddee jëmmi efface ja wala xamaa dañ ko tuddee jëmmi xamaa wasaas ja dañ ko tuddee jasaas ji ñetti tur yooyu set ju set ja tam si xamaa saas ja nag yow mi koy xool ci sa xoolin wa ak sa xam-xam ba yaa ko xool xàmmewoo ko nga man ni mi ngi nii waaye nag dëgg-dëgg yàlla xàmmewuma ci moom dara kii daal gisuma fi dara gisuma fi melo gisuma dara laa nisbata amul loo mën a dendal fi tëjaliyaa loo fa mën a dendal ak moom xamul nisba bii dong nag moo xamul nisba saatu bii nisba boo ko déggee rek mooy loo xam ne mën nga ko takk loo mën a toll ak moom ñu mën ko caa xàmmee foofa amul nisba billaahi li ma leen di wax su fekkee ni marifu wér amul wax ji dafay jafe déglu wax ji dafay xaw a jafe ndaxte nisba da nga war a xam ne xamuñu nisba nisba bu xaqaayiq xale bu ndikkee lañ ci xam te xaqaayiq ci boppam ni ay nisab lañ xaqaayiq ay nisab lañ dégg nga nag kon nag laa nisbata fi tëjaliha wa tëjaliha ba muy feeñ ma ngay feeñ li na siha ci na somba maanaam boppam ci boppam léegi ruuxu li ñuy wax ruuxu naan ruuxu ak xel ak yooyu yëpp xam nga ne ruuxu mooy xel mooy ruuxu kon nag mën nga faa xamee kenn ci ñoom ñaar kon nag
loo tax ñu tuddee kële ruuxul àqi ak ruuxul aqsam loolu mi ngi lay jàng rek saatu ja fee génnagul ci suur amul nisba buñ ko mën a denn leen kon nag laa nisbata fi tajaliha wa tajaliha li nafsiha laa nisbata fii illa al ahadiyatu maanaam li nga ko mën a wax daal wéetaay wéetaay da nga ko mën a wax bom dong nga mën a wax moom yaa ahadiyatu wéetaay bi maanaam ku wéet ka ak wéetaay ba ku wéet ka mooy xàqu bi wéetaayam ba mooy saatu ba nga xam ne mooy saatu ahadiyatu bi moo tax ñu dee ko wéetaay wéetaay boobu nag fa la gën a tee naqari xame boo demee damaa moo tax gis nga fi ne bu ngeen paree seen kii bi daañ commencé sëyru boo xam ne ci musaakara bi sëyru boo xamante ni dafay am baas ndax fu ñu jëlee baas bi ñu ko jëlee ci sur akbar ak yaayul maan bi bu wér pen boo xam ne foo tegate lii li taxaw ñu ko tuddee ko lii mooy lii kon nag amul loo xamante ne lu may ahadiya fal ahadiyatu wéetaay boobu lam tatajalla tëjëlul asaat su fiyaa coom illaa lahaa lu mooy pour moom dong nga tax nag bi maanaam moom ba muy tëjëli dikkut lu mooy pour keneen tax lu mooy ahadiyatu rek moo ko tax mu feeñ ci ndaxte ahadiyatu génne wéetaay ba wéet gëm wéetoon ba mu dikkee mu tëjëli ci moom andil ko beneen wéetaliku ndaxte fi nii rowu ba mu dikkee ci xel ndax tax na mu indi ko feeñat siru ba mu dikkee ci rowu noonu la mel rowu ba mu dikkee ci xel noonu la mel kon nag ñooñu bañ dikkee ko la daf ko def li nafsiha bal lam tajal saati fiha illa laxam xool waxal yow mi nga xam ne yaa taxaw fii neel huwa allahu mooy laahu kat ahadun mooy ahad kat ñett yooyu ñoo fi nekk huwa laahu ahad kon nag ndax am na lu fi nekk ba tey kenn moo fi nekk ñu naan yow yaa toog ji nga fii kon nag ji nga fii ne ahadiyatu boobu kat moo la ne kul waxal ndax ki daxam dafa kenn ku ahadiyatu gannaaw saatu ci moom li def tëjëli te moom doo nga la tax moom ahadiyatu ma ne kul waxal ne huwa allahu soo xamul mooy laahu ahad moo tax seetal kon fii dafa mel ne boo taxawee ci suur lañ lay présenté kii huwa mii kat mooy laahu kat mooy ahad mu dellu ca fa nga xamante ni mooy ca kii kon lii nag nga taxaw su ma tatajalla mu ne tëll nag fil ahmadiyati ci ahmadiyati ko seetal fii bu ñu nekkee ca kaw ahmadi yi moo nekk supérieur dafa mel ne muhammad yi bi loolu la xamal nekk ahadiyatu ba ka nekk ci rono mooy ahmadiyatu bi léegi nag mu daal tëji tatajalla fil ahmadiyati lu tax li ismi saati pour ismu saati ndaxte foofee saati ismu saati moom moo taxaw de bu dëkk moom ahmadi mu dëkk ismu saati way siru saati it mooy siru saati way sifatu saati yëpp ahmad la foofu nag wax ñu ne ko ku tim te dañ laa nëbb yow foofu yëpp xamul ne ka nga xam ne moo fa nekkoon dafa daw ca biir ahmad dong la xam nga ne kon li bàyyi ko wax kotim te xadraat làkk dañ laa nëbb ca xadraat lay saal muxtaar yu du kenn mu laa xam foofa nag ba nga xamante ne kon nag huwa laahu ahadun huwa moo daw de laahu de ahadun kon nag dikk na kon nag tajalla fil ahmadiyati li ismi saati wa siri saati wa sifa saati yëpp ahmad la ahmad fal ahmadiyatu ay dama tey maa tajalla feeñ fi ay coom li xëyri ahmad kud ahmad dong moom itam moom it ahmadiyatu bañ ko indi pour bëgg a feeñal ahmad dong kat moo tax ñu dégg ko ahmadiyatu moo tax fii xam nga ahadiyatu ak wahdatu fii la nekkee nag wahdatu boobu bañ ko indi indiwuñ ko pour fay laal li xayri ahmad kon nag mu dikk ci ahadiyatu pour dikki feeñalee ci ahmad yi ahmad su ma tata jàlla bu ni tilaat fiil muhammadiyati ca muhammad ga canteekaay ga mu dikk ci kon nag gis nga moo tax
billaahi maarifa moo naqaree wax ba mu jeex xam nga soo ko xoolee da ngay foog ne da ngay yaakaar ne kii daf de keneen te fekk Muhammad mii kat mooy Ahmad mooy Muhammad mooy leneen la ca butoon dégg nga butoon ma nga dalee moom ba mooy doxal butoonam nga moom Muhammad ga Ahmadiya ak Muhammadiya doog a dikk su ma tajaat fil Muhammadiyati li haqaa'iqil anbiyaa yi bu bëgg nag haqaa'iqul anbiyaa yi mursalin ñëw la bëgg a génn nag haqaa'iqul anbiyaa wal mursalin la bëgg a génn nag wasilu kaaynaat yi ak yaa xam ne mooy siru nekk te fi yooyu la bëgg a génn moo tax Muhammadiyati daal dikk ñu ne lan mooy nu xam awalu aaxiru saayir baat awalu aaxiru saayir baat na ngoogu na nga fànnaa xooxoon fële ci xaqaay boo dikkee ci xaqaay ko nu booy noonu ngay fànnaaw si ñoom de bi maanaam luy fànnaaw foofu mooy gisoo fa beneen lu may kenn ka ba nga dikkee fi ci xaqaay ko nu boo ak kii tëjali xaqaay anbiyaay ak mursalin gisuloo fi lu may benn Muhammad benn kuñ sant ka rek moom nga ko gis boobaa nag da ngay dikk lan mooy ëwaloom xam nga dañuy wax ne mooy nuu waaye dëgg-dëgg yàlla lañ bëgg a wax la dëgg dafa xaw a xawi tuuti dégg waaye la ca wàllaa nuu la su ko defee soo dikkee da ngay dàq kon nag lañ naan noo ak ay gaalam ak yépp nga dàq ko moom dong ma taxaw boo dikkee ca la ñu tuddee naan aqiqa mooy Ibrahima ak yooyu déedéet ndaxte foofu asmaaw kaayinaat lañ maanaam asmaaw mufrad lañ ay tur yoo xam ne mën nga ko bokkaale kenn turoo du ca feeñ moom yënt tur yoo xam ne moom doo nga ko bokkoxee te xam nga kon noo mooy yaskuru ki taxaw ne yaskuru laa kooku nag kooku mooy mooy aadiyatoom xaliilu laahi laahu xalilam ba foofa la nekkee fard ca fard booba ngay dem na yow itam dugg ca ba dox taxawee taxawaayu Ibrahima ka mu ne kaliimu laay Muusa mu ndaxte setal Ibrahima ñaati Ibrahima moo xam kon boo ne fànnaawoon ci Ibrahima nu may dox nu may waxee du baax boo ne Muusa ci la ci fànnaaw xaqi mooy xaqam mooy kéem Muusa ñaata Muusa waaye ka nga xam ne mooy porte-parole laahu kenn rek la du ñaar du ñett fardaan yi googu ci ngay dem yéetam moo tax Muusa Kare bi li ma lay wax Muusa Kare bi dafa des ay lu bëri loo xamante ni ñun dañ ko gaaw a tëj nga ne xaqaay ku nu boo mooy no Ibrahima Muusa Insa déedéet yooyu moom asmaa musra la asmaa musra kooku taxaw du yokk su ko defee ñu ne kon nag kalimullah kon ndax ñaar am na ko fu ne yaskurullah xalilullahi kalimullahi ruuhullahi muhammadu rasulullahi du ñeent kon nag ñoom ñeent yooyu nga tudd kenn ku ne laahu moo nekk de terminus te laahu kon moo fa nekkoon kër gi kon nag foofu ngay jaar nag ba léegi yow dootoo bokkaale laahu ba nga dikkee ci xàqatu muhammad yi bi doo fi bokkaale keneen laahu fay nekk de muhammad da nga fa jaar ay kii rek lii aka masaka lii moo naqaree ràññi nag wasirul kainaati suma tata jàlla seetal de xam nga ahmadiya ca kaw mu dikkaat ci ahmadiya fil ahmadiyati mu ne ganaagoon si lil dégg nga fil ahmadiyati lil aqtaabi pour xutb yi wala aarifina ak xaarifina yi ñoom moom ahmad yi dafa dikk pour mën a génne ñaari laaj ci ñooy aqtaab yi ak xaarifina yi loolu la kon ba nga dikkee ci xaqaay ko wilaaya bi it dangaa war a xam nag xaqaay ko wilaaya du nañ ko tuddee rek ci biti nii boo demee ne ma nga awaloo ci maanaam ma nga ne xeesa rasulullahi Ahmad Tidiane Ibra déedéet kon nag danga war a xam nag lu tax ma awaloo ci ruuxu laay bi maanaa kon dafa dikk
awaloo ci ruuxu laaw ga aaxiroo ci rasulullaay ba saayiroo ci waliyulaay ba baatoo ci xalifa ab laaw gis nga kon nag foofu nga mën a jaare ay xaqaay ko moom wilaaya moom itam pour mën a dugg waaye soo jëlee turi saa yi yële doo dem da ngay daanu de te da nga indi bokkaale man li tax problème bi tey mbir mi dafa doy waar lii nag damaa bëgg li tax ma firi ko nii sax pour nit ñu góorgóorlu ñu xam ne fii ñu jëm fii ak fi ñu taxaw fi dañu soriante fi nit ñi taxaw ak fii ñu jëm musaakara baag tarbiya baag tarika baag yooyu yëpp bari baax na waaye nag foo jëm si kenn ak sa ko fi da ngay dem ba léegi foo dem rek penc moo dem doo fi gis lu mooy laaw xaqaay ko Muhammad rek xaqaay ko Ahmad rek xaqaay yëpp boo fi dikkee laaw rek nga fi gis xam nga léegi bu Isa de ruuxu laay bi Muhammad Rasulullaay ak waliyu laay xalifatu laay lii nag moom itam Ahmad yëpp bu dikkee ci loolu la daw kat lii rek la daw ndaxte moom ngi ëwaloo ci ruuxu yaram fu mu ëwaloo du ci ruuxu aaxiroo ci yaramam kon nag foofu la nekk Rasulullaay kon nag nii mooy ëwaloom aaxiram saa yaram waaye da du dikk na ci ñu ne mu ngi ëwaloo ci Isa déedéet Isa ëwaloo fa da nga war a xam foofu ëwaloo nag laa ilaha illa allah suma tatajalla bu del tulaat fil xalifati ca xalifa ba xalifa ba laa wax de xabdu saati mooy xabdu saati lu tax mu tëjal ci moom lil insi wal jinni waa xayxa saayir kainaati ak dëgg-dëgg mboolem lu nekk rek moom xalifa bu liggéey ñett yooyu la ëmb ñett yooyu xam nga ñëlee kële dafa jël par ñaar kële xaqaayiqal anbiyaa yi wal mursalin usiru kainaat abale bi mu dikkaw ñaar def lil aqtaabi wal arifina ci moom ba dikk dafa dikk moom xalifa bi moo nekk abdou saati moom xalifa mooy abdou saati lil insi wal jinni moo tax moom dafa dikk moom pour nag lal taayam muy nit bi moo tax foofu mooy wàccuwaayam nite moomu nag fi la nit ñi indee ay xoote yoo xamante ni mooy say li ma sa kasaab ne ma itam yonent laa yonent yi ñu bari xoote nañ yonent bari ba dee ñoo bari xoote xutbaaniya bari ba dee waaye fii du xooteekaay fii moom da ngay dikk ci borom xoote bi ne ko wuy si naa rek kon nag abdou saati lil insi wal jinn waa kay saayil kainaat kii nag ba mu taxaw fii nag mu taxaw fii nag ana nafsu wal afaq mahmaara ay taatarani fa idil kullu man maay nafsu ba maay afaq bi maanaam maay nafsu wilaay maay afaq di xaqaayiq yëpp mama raay taa yoo xamee nag nafsu boobu taraa di ci may xamee man xam nga taraa gis ak xam dañ taqaloo moo tax mama raay taa ni fa idil kullu man may lépp lu doon coow mi ngi mii tey fan la bàyyi ko mi ngi rabia bàyyi ko suma rëbboom bi mooy kan mooy wilaaya bi kon nag fasaar dafay mujj alxaqaayiqu dëgg-dëgg ya arbaan de ñeent woni sa bu la nga xamante ni lañ leen askanee samaaniyan de juróom-ñett nisa bi xaqaayiq ñeent lañ nisa bi juróom-ñett lañ lu tax ñu def ko loolu mu tax nisa bi nekk juróom-ñett bi itibaari baat ni kulli hadratin wasaayira ndax dañoo xaalal kenn koo ci gis rek xam na biti am na biir kon ñeent ci biti ñeent ci biir kon ñoo ko am na juróom-ñett lañ akal nekk ñeent su ko defee juróom-ñett ak ñeent boo ko mën lu ma leen indil du fukk ak ñaar kon nag ñu ko gën a fukk ak ñaar ba tey laa ilaha illallah laa ilaha illallah ba tey ba nga demee bi nga ko fekkee fii laa ilaha illallah dara amul lu may laaw rek nga fi nekk kon nag moo tax nisa bi da nga koy xool nag fi saayiri da nga bi ixtibaari kulli baat ni kulli xadratin wa saayira wa bi ixtibaari bu tooni kulli xadratin boo xoolee nag baat nu kenn ku nekk dafay nekk isna asra fukk ak ñaar comme ne ko waxee léegi
xadra bu nekk boo xoolee ko nag mu dëkk indi fukk ak ñaar woowee itibaari an na kulla xadratin boo xalaat ne xadra bu nekk ñoom nag laa xam naa xaa xóotun wala xóotun wa jabarootun wa malakut wa naasatun soo xalaat ne ñoom juróom yooyu yëpp nag kenn ku ci nekk la sa borom xam yëpp xam nga ko ndax li tax ñu xadra li ma ko wax xadra li tax ñu ko tuddee xadra mooy kenn ku nekk ba nga nekkee sa kenn ka sa wétaay ba ñëpp a nga fa kat waaye ba ngay doxal yow yaay borom kër ga moo tax aat ba mu nekkee ci aadam moom it kenn rek fa nekk te ñëpp a nga fa kat naka tey pepp bi mu nekk ci aad yi aadam googu la aad yi dam ngi ko lépp a nga fa kat waaye ko sof kenn ba mu dikkee óolu ci xob moom nga gis tey mooy xadra laaxut bi xamal ne boo bëggee pepp toppal xob nii mooy pepp mooy xob mooy gattax mooy peppar ba mu taxoo ba dikk de gattax bi gattax mii taxaw xamal ne kat moom de kenn benn ab gattax juróom la ñëpp a nga fa ba mu dikkee ci ngóot bi benn ngóot ñoom ñëpp a nga fa ba pepp dikkaat te peppam nga ca buttoon ba lii nag moo jax bële mooy saatu saasi jadi bii mooy saatu aliyeti li tax ñu tuddee ko saatu mooy jaar-jaar bi mu jaaraat dikk fii moo ñu ko xamal lu jiitu jaar-jaar ba nag ñu tuddee ko saatu saasi ja jëmm ci set léegi ja loolu mooy saatu saasi jati kon nag nii wal xadrat ula xadra bu njëkk ba laa am na sayu laa na fi aslan bi maanaa man laa wax ne lii laa ko dendalet moom mooy li maanaam xam nga aadiyatu waxoon nañ la aadiya amul beneen nisba moom adrat ula lan fi aslan fattaa ko dafa nekk maqaamaat nisa bi seen taxawaaye dafay nekk ida wa isrin ñaar fukk ak benn lu tax ñaar fukk ak benn lu tax au lieu ñuy jox ko ñaar fukk ak benn dafa am ñetti xaqiqa yoo xam ne bokkuñ ca nisa bi yëpp ñaar fukk ak ñaar la waroon doon ñaar fukk ak ñeent ndax fukk ak ñaar ak fukk ak ñaar bokk ba du ñaar fukk ak ñeent léegi nag buñu dikkee ne ñaar fukk ak benn dafa am boo xamante ni ñett yuñ kontaalewul boo du teelu dafa na wa isaa tajalat bu ne tëll ak saatu tajalat dafay dëjëri bi kamaali xalit ba saatu nag moom moo taxaw léegi kenn benn saatu ëmb ñaar fukk yooyu ak benn fu mu dem moom saatu nag yóbbaale fa bagaasam yooyu ñaar fukki ak benn fu mu ne tëll rek lépp fay dem wali saalika loolu tax almusaayidu koy janoor yu saayid dafay janoor bi mu saatu tëjali kon ki nga xam ne ma ngay jano ci tëjali jano bi nga xam ne tëjali fil muhammadiyati yaraa dafay gis kay xool tëjali ca muhammadiya yaraa dafa gis muhammad ay nu saatu kii de mooy ay nu saatu wa nëf saatu kii de mooy nëf saatu ñaar yëpp la koy xoole mooy aynu mooy ki bët mën a xool nafsu mooy ki ko jëmmal nga xam ne moom moo groupe lépp mooy nafsi soo xoolee muhammadan da ngay sa kii de mooy aynu saati wa naf saati li annahu ndax moom maa sama nekk fa kay woo pour muhammad kon nag gannaaw moom rek a fi nekk kii mooy aynu saati bi mooy naf saati fal farqu li séparé fi qaatil musaayidi ci xaatilu kay xool janoo moom moo am séparé yow may xool de xàmmee nii yow yaa ko fi def laa fii tabadul li xaqiqati du changement bu xaqiqa ba xam benn changement waaye yaa xool naan muhammadiyatan ak muhammadiya ak muhammad bi ngay xool nekkoon nag lii mooy saatu bi lii mooy nafsu bi yow ci sa xàmmee kaay nga ko gisee waaye nag du dafa nekk nag changement amu ci laa fi tabadul xaqiqati wala bi taadudiha wala taadudiha du dafa limu xam muhammad ak ahmad yi ak nangam du dafa limu de kenn fi nekk ay aw fi ittitaa fi saati wala ci melok jëmm ja wastim daal di sayidna muhammad ak tëbboog sayidna muhammad an minha loolu daal nga fi gis melloo gam melloo melow saatu wa ak tëbboo gam tëbboog sayidna muhammad ba loolu daal la ñuy gis ne kon moo fi am moo tax muhammadun googu nag kuñ sant ka
mooy waa ji nga xamante ni mooy kenn du ko wax kooku mooy Muhammad ba de ndaxte moom boo diggee kay tëbbu kay kanaan jox ma mooy ki féete suuf ki te mooy wilaaya bi ka ko jokk mooy ka féete kaw loolu nag kon nag ittisaaf dafa jël melokaanu saatu watti ndaal Sayyidina Muhammad minha qaala taala léegi nag moom Muhammad jël na kàddu xool waxal yow mu kuñ sant ki in kuntum bu ngeen nekkee tuyiroon na bëgg allah laa gaa yi la ku ngeen bëgg laaxu ñu ne waaw fattabi'uuni topp leen moom nii su ngeen koy topp rek yóbbi ku bëgg la allahu laaxu xanaa wow xanaa di nga ko wax xanaa yaay laaxu yow xanaa yaay laaxu waaye ñëwoon ko wax de daata hijaabu lax sam bu mu waxee fa mu nekkee dafa weexu laaw ngeen bëgg ñu ne waaw bu dee moom ngeen bëgg topp leen man rek laaw bëgg leen yow baax buñ njëkk bañ doon firi wax jooju dañ foog ne numéro 1 moo wax ji waaye wax ji ki ko wax numéro 2 la waaye soo bëggee numéro 1 bëgg la bëgg man numéro 2 nii topp man numéro 2 soo may topp rek numéro 1 bëgg la voilà lii nag fatu man xamu fatu mën na ko xam mënta dem mukk moo tax alquran su fekkente ni dem nga ba mu jeex à la fin da ngay dem ne waaw làmmiñ yu wax alquran ban la ndaxte xàqu càqoom nga dina ku may waxat yàlla ci witaay bi ku may waxat kon nag ki wax ji da ko jël ak ku may waxat kon un rek su fi nekkoon deux amut kon dañuy wax dina am kii kon nag lii mooy fatu nga moo tax Baye Ousmane Ndiaye boo demee ci téere boobu na mooy leerale mu ne alxuraan daal xam nga léegi nga mënoon xam ne làmmiñ yuy wax aay bii ba ko yàlla da waxee ca 1 ba la aay bii ba ko yàlla da wax ca 2 ba la aay bii ca 3 ba la aay bii ca 4 ba la lii nag mooy maarif boo xamante ni yow dootoo réer ki mooy jëmbi alxuraan yoo xamante ni yow alxuraan day dox da ngay dox ànd ak moom lii ngay def tilaawa boobaa da nga romb qiraa yow da ngay dikk foo dikki nam waxee ci làmmiñ nga dikk taxawee làmmiñ woowu rek jëfe làmmiñ kon nag rasul bi dikk na wax kon nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu wa qaala taala inna allazina wér na gaa yi xamante ni yu bàyyi oonaka ñu ngi jaayante yow Seydina Muhammad innama yu bàyyi oona wér na jaayante allah loolu laahu xam nga kii aay bi numéro 1 moo ko ñiy jaayante yow jaayante keneen kur laahu ñu ne mun na yeddu laa yi loxob laahu ba foofu ay di moo tegee seen ko loxo laahu loxom ba laahu loxom ba waa tegu seen loo de walay wax dëgg ku ko topp ku ko def rek kon nag mi ngi ni ku jaayanteeg yow te kat boo gisee bu fekkoon ne nit ñi dañoo dégg balaa baatu wax yu ci arab baatam inna loo koy dugal ci arab day nekk wax joo xamante ni dafa naqaree gëm nga bëgg koo dëgëral ne am na li mooy naqaree gëm am na inna la seen wér na ne gaa yi xam ne yu bàyyi wax dañuy jaay teew xam nga gëm ne ki nga jox loo yàlla nga joxante loxo yombul de léegi nag jafe googu nag moo tax ma indi inna dugg innama yu bàyyi woon seetal innama la idaal mu indaal benn inna ak maam dàq wér na ne jaayantuut yu bàyyi allah maanaam illallahu kenn ko bind loolu nag tuddee xase jaayantuuñu kenn lu mooy làqu yow Seydina Muhammad bi ku jaayante yow jaayantoo ne kenn lu mooy làqu ñu ne waaw ma ne man ñun kii daf ñu bëgg a jaaxal mu ne ki tegeel ba dama ne yadullaahi fawqa aydihim loxob laahu moo tegee seen kaw loxo yéen saaba yëpp di joxante waaye certifié boobu lii neex naa gëm lii ñamano boobu moom Seydina Muhammad ñëwee naa taxaw boobu ñëw ne wax la li xew li su ko waxee da nga mam saaba yi da ko yow nga nekk fii amuloo dépense nga yow dig àjjana yoo xam ne bu ëllëgee dugg àjjana dugg safara
bu ñu fontoo de ah waaye ñun tey gëm nañ ko gëmin boo xamante ni su di ko wax ko loolu ñu xam ko dañ ko gën a gëmaat ah waaw kon ndax ngëm gi ñu toll te ak ngëm mas na ko ngëm mas na ko foore nii moo kon nag ku yaakaar ne mag ñi ñoo yoroon bagage yi moom daf leen romb jëm si wàcc ndax desaat suñ ko fa de kuñ ko desaat fii nii tey ak ñoo xam ne ci biir bagage yi waaw walaay képp koo xam ne ngaa sa waa jamono perte nga ah waaw indi ñu beneen aaya ndaxte man dama leen in bàyyi ñes dëgg kii rek moom moo jar dénk bagage wa qaala taala waxaa na alquran de indil naa la ñaari aaya maa ngi dem ci ñetteelu aaya xanaa soo bëggee gëm yàlla man képp koo xam ne yutee ma nga topp arasoola ndaw la ku topp ndaw la faqad ata wér na ne topp na allah la gis nga du ko waxee wax ju woyof wolof boo demee ci njéeg jàng garab yi ñu ne xat xarafu xat loo ko dugal da koy firi firi wér na ma ne xat xarafu taqiq ma di wa taqil maal mu daare bu fekkee da ko def xat atta yuttiwoon léegi waaye xat atta bu fekkente moom mu daa ci féeri maat la képp ku topp ndawal laaw li wér na ne laaw nga topp willahi mu nga topp ah waaw ñetti aaya ma leen la gëm yii ay way ma jóob moo sol yàlla qaala taala wa kafa doy na sëkk kay bilaay ci yàlla sahidan témoignage doy dëkk rek muhammad bii rasulullah ndawal laahu la loolu kay war naa doy sëkk muhammad mii rasulullah laahu la ah war na doy sëkk waaw léegi nag ki ñuy présenté muhammad mooy rasul kan moo tax ku xam rasulul xaq bi ak rasulul xaq bi nag moo ñuy présenté ki mu yeme ki ñun yom doy na sëkk daal wa kafa billahi yàlla doy na seet laahu muhammadu rasulullah ndawal laahu te nag ñoom seen yónni kat duut kaay demal ma kaay taxawee ma nii ma taxawee la nii naka ruuxu mel ak yaram ruuxu moom dafa ebal yaram saa yoroo ko ku laal yaram laal nga ma ku ko topp nga ma noonu lañ jigante kat waaye du dafa ne ma nekk fi kon nag indil naa la ba tey beneen aaya boo xamante ne wax dëgg yàlla mooy ñeenenti aaya su doon de mën ngaa gëm li ma la wax waaye ñëf la waqaal taala wa aminoo gëm leen bi ma li nga xam ne nu si la wàcce nañ ko cëppeel nañ ko xaala muhammad te muhammad gëm leen la ma wàcc muhammad kooku moom naqar naa fi yow jeex muhammad ba lañ wàcc ca moom gëm leen ko kuñ sant ka lañ wàcc ci moom gëm leen ko moom moo de moom kañ wàcc muhammad alxaq la de xaq moom la ci muhammad kuñ sant ka de kuñ sant kooku lañ wàcc moom xaqu la laa ilaha duñ ko moom ñu de gëm nañ ko wax dëgg yàlla ñu de gëm nañ ko fii ñu taxaw nii billaahi gëm nañ ko wa qaala taala in kaana bu nekkee li rahmaan ñeel rahmaan wala da doom yéen ngeen ne rahmaan dafa am doom man de d'accord ci loolu fa ana man de awwalul aabidina maay numéro un ci aabidina yi man nii Muhammad nii maay numéro un ci aabidina yi wax dëgg xam nga léegi bàyyi na huwal abdu haqqan moom nii moom dong mooy jaam bi wala anaamu abiduhu jaam yëpp nag jaamu kii lañ kon nag Muhammad bi moom moo mën a jaamu kële ñun nag mënuñoo jaamu kële ki nga xam ne moom lañ mën a gis ki kooku lañ mën a topp moo tax topp leen yonent waxuñu topp leen yonent bi topp leen ko ki ngay mën a topp nag mooy saayu mooy xel nag boo xam ne nag xanaa sa xel mex na tu xanaa ki nga xam ne mooy saayu mooy kat sa bopp bi xel sa bopp bi ndoxam ci tuuti war ngaa xam li ñu war a wax kon day man mi setal waxal loolu yow waxal yooyu yéen ngeen ne rahmaan dafa am doom déedéet man de am kon nag jaam doom dañ ko tuddee jaam dañ ko tuddee doom xam nga luy jaam foofu ndaxte moom abdu mooy ki dikki li nga xamante ni li nga bëgg a doxal yépp moo la koy doxalal
moo tax ñu di ko sayyiduna ñu ne sayyidul qawmi xaadimuhum sangab gaaya mooy ka leen di liggéeyal waaye xam nga ne suñ booy bi nekk ci kër gi taxu ñuy wax de xawmu buñ ko waxee mooy gaay yàlla yi bi nga xamante ni moom lañ kii seen sang ba sang boobu du sang bu ne lépp te dañu koy bësal da ko sang da ko jox addiya sang mooy koo xam ne loo bëgg a def moo la koy defal nga ne nemm yow ñoom xaqaayiq yëpp mooy xuruusul xaqaayiq muy aynul maarif moom aynul maarif moo nekk rek sangab gaaya ku bëgg a liggéey moo la koy liggéeyal ndax tey sa siru bi sa róo bi sa xel mi sa xol bi ku ci mën a xay ku ci mën a gont kenn mënut dara ku mën a xay mooy saa yu yaram nii waaye nañu waxtaan bi nga xamante mooy ñu sang bi kat mu nga joxal cëram kat gore wuñ de waaye nag man daal awalu abidi li ma doon man la moo tax nooru hoo awalu wu jóoda wa qaala taala waxaan na moom taala xam nga taala wa rafaanaa yëkkati nañ làkka ñaxal la yow Seydina Muhammad zikraka sa sikur bu mu laa yëkkati ci kaw xam nga ne aay bi rasul xaq ma ko yëkkatil naa la sa tur wa bi maanaa kon léegi tur tur wañ tuddee nit ke mooy baaba wala xadi wala sàmba wala demb tur woo lañ mën a xooyee pour xam ñi nga xam ne moo fi taxaw ña fi nekk yëpp waaye boo ne xel kenn du la wuyu de ruu kenn du la faal de bakkan kenn du la kan kooka nag moo tax man laa xoo kenn lu may kenn kooku war a faa naa lakka zikrak moo tax xam nga óole mën a war a faatu yëkkati naa ñun yëkkati nañ sa tur bi ñun ñan ñun waa butóot ñun sirru ñun róoxu ñun xel ñun xol war a faa naa ñoo la yëkkati sa tur yi nga tudd lan Samba wala Demba war a faa naa yëkkati na ñun ñëpp lakka zikrak ndaxte ñoom ñëpp ñoo bokk yëkkati xen maanaam néeg bi nga xam ne mooy jëmu ji gaa yi yëkkatee jànk bi néeg bi taxaw ci kaw wa qaala taala woyin suru ma ngay ragalloo woyin suru ma ngay waar allati ña xam ne xaala wax nañ ne itaqasa am na allahu yàlla wala doom maa ngi moytu la ko noonu duñ ko waxati de laaw xam na doom maa ngi leen de moytu ko kàddu googu bëgguma ko dikk yàlla ak doom xanaa dégguloon ci alxuraan rek asamaan ak suuf moom bu ñu ko dégg dañu xotte ko ne xaw nañu xotte ko ndax baat boobu yàlla ak doom maa ngi leen de moytu ko baat boobu bu mu jógati yàlla ak doom yàlla moom mu ne am jaamoon nga naan doom wooyeen suru lazina qaalu ittaqatala wala la xoola mu ne maa lahum amuñ bii ci li ñu wax ñun min xel min benn xam-xam kon nag looy wax ne ma ko ne la amoo ci xam-xam kon loo fen la wala li abaay ñu seen bàyyi xamuñ coon dara naan yàlla am doon kabura rëy nag kalimatan baat taaru ju bi ngeen wén afal sin gémmiñ baat yi génn sin gémmiñ ndax rëy na ci man de rëy na de yàlla wala di waaye itam la xanaa la yor wala mu yor dawloo ko waar leen nañ buy wax baat boobu bu mu génn sin gémmiñ min afaay in yaquluuna waxuñ illa kasiban in bu illa di ci kanam la ko firee waxuñ lu may ay nar dañuy kàcc rek yàlla amul doom su amoon doom ak yépp daal yàqu ndaxte borom doom yi yàq nañ seen kër yi seen doom yàqal nañ seen bàyyi kër yi yàqal nañ seen réew yépp wa qaala taala wa innaka wér na yow la ala xuluqin yaa nekk ci nataal xasimin bi gën a màgg ci nataal yépp xuluqin bi maanaam bindare yow yaa nekk ci xuluq bi nga xam ne moo ko gën a xawee gis nga li yëpp rasul xaq bi moo koy wax rasulullahi kaddu yëpp wa qaala taala wa maa ramayta du yaa sànni is ramayta man ma jël ne wurul nga ne ma du yaa ne wurul de dafa daa noo de walakin allaha waaye laa kay ramaa moo sànni wax na dëgg de waaye dëgg-dëgg yàlla lii moom daal moo nekk loo xamante ni lu doy waar la dégg nga yàlla yow saanoo de walakin la rama wax na dëgg de wonoo lixu naa abiyatan
day indi ay wëy yoo xam ne ni toujours dafay ñu ilal xadraati al xamsa al mutaqaddim yi to sukra maanaam xaaxóot laa ko jëbaroon ma la ko bu waxoon moom laa la bëgg a waxal indi ci ay wëy bu paree ñu arrêté ñu tëj baabu bunta baabu bàyyi nee na léegi dafa dikk ba ci naaso mu def isra de dara ñaan ba ci pay bi juróomeel bi mu déparé nag mooy miraaj bi dafay def isra buñ bàyyi ko ca kaw mooy xaqaayiqi loolu mooy rañaan suñ dikkee nag nga bàyyi ko fii di la wax ca garage d'autre fonction liggéey ba nga waxoon de yóbbu naa ko fu nga ko baaxoo bagage bi yóbbu naa ko waaw léegi nag taay loolu nag la bëgg wax asaytu habibi min aradinati yësi dina sin mel naa sooti lil malakooti maa ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñoom dañuy jël woyu bàyyi da ko firi boo xam ne du firim noona toujours nañuy déglu waxin bi asaytu jool naa habibi sama sopp xam nga soppe moom xilaaf bàyyi ko ci xalaat simatu xam nga foo nga koy soppe nga ko ñëw naa fa min araat bàyyi ko si natiitu mooy naa soot dina sin min naa sooti maa ngi déparé naa soot fu ma jëm lil malakooti jëm malakoot ma dikk nag pays malakoot xam nga malakoot mooy fi xilaaf bi nekk naa soot mooy fi ñuy doxalee nguur gi ba ma dikkee nag waaw ñu ne ko bàyyi loo fekk si pays malakoot mu ne taxu ba ngay ëpp bi xaaco anwaaru leer ya fi xaara saatiha ci seen ëtt ya mooy lan pàkk ya maa ngi ko doon firi déngëre xam nga baati tubaab yu tax na baat yooyu kenn xamatu ko xaara saat mooy déngëre maanaam ëtt yi ñu def pour foyee xale yi di ci foyee foofa maa ngi fekk nag leer yaa ngay baawaan ca ndend ya bëri na ñoo xam ne bañ ñëwee ci biir la anwaar foofa lañ resté seen wilaay foofu la yam ci pays anwaar waaye man Ibrahima Niass ma sa dana baari ma al anwaaru leer ya xan jëbaroon ba tax jàll ma jëbaroon dama ne ñukk anwaar ya dem jëbaroon ndaxte da ngay dégg xari ku nóori lam yëkku bil imaam yi ñun sax ku lab ci leer motuñu ilimaan fa kayfa bi man taqaraka bi zalaami ku lab ci leer mooy ku lab ci xaqaayiq ñun doyee ñu waxuma ku lab ci maraati bi mooy zalaami man ma jàll jabaroot léegi nag ba nga demee jabaroot nu mu demee tuqaati bi na asraar min kulli bishatin waaye fa xarwaltu laaxuti li raqabut tuqaati bi ni ma ngay kàdduwante ma al asraaru secret yi ndax suru yi mooy jabaroot fa lay suru mooy lan suru mooy la xam ne fi lii nii jëm yaa ngi nii kaay ba Ibrahima kaay wax ma waxal am na ñoo xamante ne ñu mel na ko balaa fi lu baaxuraat bañ di ko ci pays asraar yi rek la wax man maay mbóotam nangam man maay mbóotam kun fa yekkul maay mbóot moo tax ku ma nekkul mbóot suñ pays bii da nga fi yàgg de te doo jàll fenn ndax taa yoo waxee toppatoo mbóot yi rek dootu demati min ku li wi setin waaye nu ma ñu ne ko noo def mu ne faxar wala lagg naa gaaw romb leen di laaxooti ci jëm laaxoot li raqabooti ndax ximité fi nekk ca kii ximité fi nekk ca laaxoot romb naa lii de yomb de romb ay leer faale woo leen romb ay secret ñu ne ko loo fekk nag laaxoot mu ne biyaa nekk naka kullu ismin bépp tur su ma was si muqaddas yoo xam ne dañoo set wecc foofu laa leen fekk ñoom ñaar ndax yow noo def jël mu ne mboole man nag fa ma tax a jóg di turoog si melo ya wala kenn dégg nga wala kenn fa fi xaaxooti dégg nga nekk na caaxoom soo saar xamooti ka nga xam ne mooy borom yërmande ga ma nga ca xaaxóot ga ca xuwaa xuwa ga borom raxamatu foo la nekk taalax na nga xaj bi xaa ci xaaxóot